الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. kooku nekk na loo xam ne sunna la kan lañ ko war a jox ba tey am na ak wuute boroom xam-xam yi wuute nañ ci kiñ ko war a jox waaye li ci ëpp mooy jullit bi nga xam ne dafa ñàkk lañ ko war a jox ak miskin bi xam nga pauvre ak indigent waaw am na koo xam ne dafa ñàkk ba amul lu mu añee walla bu añee du reer ak ki nga xam ne moom sax xëy na añ ak reer mën na koo bett mu def ko mais am na koo xam ne xalaatul añ xalaatul reer moom da koy bett rek day toog fa mu toog xëy na ab añ fekk ko fa walla yooyu rek waaye moom xalaatul ko waaw am na koo xam ne nag mën nay rëccile di añ walla muy reer walla mu bokk tey añ ak reer bu subaa mu fande ci añ bi ak yu demee noonu ñoom ñëpp yeyoon nañ ko kon ñooñu daal ñooy ñi yeyoo zakatul fitri te boroom xam-xam yi it am na ñu gis ne ña ko yeyoo rek ca zakatul maali ci asaka ji nga xam ne mooy ji war ja ñuy joxe ngeen xam ko ci at mi ña ko war mën a jël ñëpp mën nañoo jël moom muurum koor. léegi lan mooy valeur bi nan lay toll maanaam tey bu ñu jëloon li ñu war a joxe lan lañuy sukkandiku ba joxe ko bu fekkoon ne tey ndax am na ñu nangu ci ñu jël blé bi jël lam tolloo ci xaalis njëgga daat koy joxe walla déet kooku dañuy ñëw ci boroom xam-xam yi wax yiñ ci wax foofu it am na ak wuute ndax dañuy jël njëgga valeur ba rek joxe ko bàyyi li nga xam ne moom lañ waroon a joxe muy blé ba walla orge ba walla mboq ma walla ceeb ba walla tàndarma ja walla raisin sec ba walla lu ñu demee ñu ëpp ci boroom xam-xam yi ñoom nee nañ joxe valeur boobu daal njëg gi daal nekkul loo xam ne lu war la loolu moom maanaam nit ki waru ko def li mu war a def moom mooy joxe kii ba rek directement li nga xamee ne moom lay joxe noonu mooy yi ma limoon sànq. Ahnaaf yi nag Abu Hanifa ak ki ñuy wax Ashhab waxoon naa leen ko ci Maliki yi la bokk ci ngiru imaam Malik ak imaam Bukhari yi ñoom gis nañ ne mën nañoo joxe valeur boobu mën nañoo jël li mu tollool jox ko doomu aadama bi xool valeuru mboq ma walla ceeb ba walla tàndarma ja ñu jël njëgg daal ko yëkkati jox ko bu boobaa it loola day baax waaye daal ñi ëpp ci borom xam-xam yi foofu ci fuqahaa yi ñoom liñ gis mooy lañ war a joxe ca ndey ja moom la ñuy joxe muy tàndarma ja walla ceeb ba walla mboq ma walla yi ma waxoon sànq. kii di Ibnul Haaji moom dafa tànn bokk ci Maalik yi ngirum imaam Maalik ne su fekkee ne ki ñàkk ab dërëm la gën a soxla xaalis maanaam la gën a soxla moom la gën a yittewool kooku moo gën ci moom ñu jox ko ndax dañuy xool rek lu nekk la ko tax a jóg xam nga sharia dafa am ay maqaasid maanaam sharia moom dafa am ay objectif léegi dañuy xool zakatul fitri lu ko tax a jóg léegi dañ ne woon sànq bi ñuy tàmbali mooy génne ak ñàkk ci doomu aadama bi maanaam tëjal ko buntu ñàkk léegi yow su fekkee ni jëkkati nga alal jooju xaalis boobu nga ko doon jox nga jox ko léegi bu boobaa tere nga ko mu wër di laaj dugal nga ci xolam mbégte te bu boobaa dafay am illa nag il faut ñu argumenté ko mu tegu foo xam ne fu leer lay doon ndax fa muy tegu mu ngi dépendre ci situation bi nga xam ne mooy posé wu ak waxtu wi nga xam ne moom lañ ko koy jox ak réew mam nekk lu ci nekk day am àtte boppam bu boobaa buñ ca tollee rek da nga mën a xam ni kii kat nga jox ko lii moo gën ci moom bu fekkoon ne sax moom xëy na boo ko laajoon
mu am choix man laa laaj dana ne lii moo ma gënal. léegi nit ñi am na ñoo xam ne tey boo leen joxee yenn yi yenn situation yi da nga leen di sonal ndax dañuy demaat di ko jaay njaay mi lañ koy jëndee ci moom mën naa wàññeeku lool. waaw bu boobaa xam nga joxoon ko directement prix bi mooy gën ci moom ndax yow dañ ne la woon nga riisal ko dindi ci moom sakk ci moom buntu ñàkk daal di koy jox lu kii nga dem jox ko loo xam ne bu ko jaayaatee tey da cay perte. loolu kon lu ñu war a seet la mi ngi dépendre ci situation ba bu fa tollee nag ndax bëgguma ñu indi fi loo xam ne nag dañuy bëgg a jël rek ñëpp di leen jox xaalis daal di fi génne li nga xam ne mooy sunna déedéet waxuma loolu. waaye dafa am li ma leen ko waxee léegi ay conditions yoo xam ne dafay am ba situation posé wu pour loolu mën a nekk te loolu defe naa ne kuy borom xel da nga ko mën a xam da nga ci mën a nangu. kon daal mbir mi dañoo bëgg a wax ne foofu am na ak yaatal guñ ci am alhamdulilah ñi nga xam ne daal dañoo gis ne valeur boobu kenn mënu koo joxe maanaam njëg gi ci bu dee zakatul maal muy az zakatul waajiba asaka ji nga xam ne mooy li war ci ndodd nga xam ne asaka la du sarax ci alal doomu aadama bi daf ko war a génnee jullit bi ci at mi asaka jooju nam ware nga xam ne la nga ca war a génne ngay génnee doo ko def xaalis di ko génnewaat bu fekkee ne du ci xaalis comme nga jël ak jur génnee ca jur ga joxe bu boobaa ñoom it dañoo gis ne asaka ji nga xam ne mooy zakatul fitri di muurum koor boo koy joxee da ngay yëkkati lam doon rek mooy xam tàndarma la wala ceeb la wala mboq la wala raisin sec wala yu demee noonu nga jël ko yëkkati ko joxe ko noonu danañ ko génnee nag comme ni ngeen ko xamee ci lu ñuy lekk lay doon danañ ko ci génne. waaye buñ xoolee diggante ñaar yooyu muy asaka ji nga xam ne mooy ji war ji nga xam ne ci alal lañ koy génnee ci at mi ak muurum koor a ko gën a yomb ay mbir. waaw moom bee moo gën a compliqué ndax su fekkee ne dañ koy génnee rawatina ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk ci la ëppee luñ ko mën a justifier nga xam ne ci jamono ji yu ci bëri ni ma leen ko waxe woon sànq boo leen yëkkati woon nga jox leen loolu moom daal moom moo leen di gën a arrangé ndax am na koo xam ne boo ko joxee day dem rek ca kii ba jënd ci pinton wala mu jënd ci ni ñu koy waxeeti waaw loo xam ne daal da koy jënd xewloo ko mën naa am moom ba mu gëjee lekk ganaar yàgg na mu dem rek ca restaurant ba jënd ca ganaar ci bis boobu nga xam ne feet la ci moom ndeysaan nga dugal ci nga defal ko lu rëy nag te yoo xamoo ko wala yu ni demee kon daal waaye ni nga xam ne moom mooy li war moo ñu génnee ko ci li ñuy lekk nii xubub yi lu mel ne ni ma waxoon ay blé ak mboq ak ceeb ak yu demee noonu céréales yi. léegi kon ñu dem ci li nga xam ne dañ koo wal ak farine ak pat ñett yooyu ak taxiin wa daqiq wa saliq ndax danañ ko ci génnee boroom xam-xam yi am na ñoo xam ne gis nañ ne mën nañ ko cee génnee ci ñett yooyu bu ko defee ci li ñuy wuute mooy ndax buñ koy génnee saa lañ ciy génnee wala loo xam ne dafa tolloog saa dañ koy natt rek à peu près ne lii moom war naa mat saa ci farine ñu génnee ko waaye daal lu mu ci mënti doon loolu lépp day wone walillahi alhamdu ne mbir mi moom lu ñu yombal la ak yombal bu jàppandil mi ngi ci lool compliqué wul ndax muurum koor su fekkee ne nit ki daf koo génnee mën na koo génnee jox ko génneel ko benn famille entière kërug lëmm mu génnee ko jox ko benn faqiir léegi am na nag boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo gis ak kuréel boo xam ne ñoom dañ ne kuy jël nag asaka jooju di muurum koor boo ko jëlee benn yoon boobu waruñ la ko joxaat buñ dajale woon tey muurum kooru benn kërug lëmm jox la ko waroo jëlaat meneen muurum koor wala ñu jox la benn muurum koor sax àgg nañ ba foofu yenn boroom xam-xam yi waroo jëlaat beneen li ñu waxoon sànq kon muy nga dugal ci nit ki nga xam ne dafa ñàkk ak xéewal moom
waaye nit kooku nga ci dugal nga xam ne moom mooy ki ñàkk ki kenn ki rek ngay jël moom mu ñàkk nga jël ko jox ko lu bari. li ëpp ci borom xam-xam yi foofa gis nañ ne loolu lu mën a nekk la mën ngaa jël benn faqiir nga jox ko loo xam ne lu duun la nga jox ko asakay kërug lëmm lu mel noonu wala nga jox ko lu bari ci zakatul fitri laay wax muy murum koor. li ëpp ci borom xam-xam yi gis nañ ne it mën nañ koo jël transféré ko ci réew mu jëmaat ci beneen réew ñu gis réew mu am ña fa nekk teg ay jullit ci cadre solidarité ñu jox ko yeneen jullit yoo xam ne ci feneen lañ dëkk gisuñu leen sori waaye bu boobaa dañuy seet gannaaw ñooña ñoo ko gën a yayoo bu fekkee ne comme tey ñu xooloon ne ñi nga xam ne ñooy ay fuqara nekkoon ci Arabie Saoudite wala ñu nekkoon Qatar yu demee noonu ñoom buñ leen ko joxoon ñu jël ñoo xam ne dañoo nekk Palestine wala ñu nekk tey Yémen wala beneen réew wala ñu nekk foofu ci Afrique maanaam ñooña ñoo koy gën a yeyoo dañuy jël faqir yooyu ñu jox leen ko kon bu boobaa loolu it ci diggante réew dana dox kon xam nga bu fekkee ne dañuy jël ay blé ak ay orge yu demee noonu bu boobaa day compliqué bëgg a yanu loolu yépp di ko yóbbu di ko joxe ay réew yooyu bu boobaa leneen lay doon loolu moom daal ci aide alimentaire yeeg kii yéegi lañ ko daan gis ak yu demee noonu li nga xam ne moom lañ war a def bu boobaa xaalis lañ koy def ñu jël ko nag jox ko yónnee ko réew moomu ñu séddale ko seeni faqir ak seen masakin ñi nga xam ne dañoo nekk Europe wala États-Unis masalan wala ñu nekk ci yeneen réew yi nga xam ne dafa sori te it ñu am koom bëgg a yónnee tey fu mel ne Gaza dafa am ci Palestine wala réew moo xam ne fi mu toll nii ñàkk ga fa am muy Yémen wala yenn réew yi Afrique yooyu nga xam ne nduur nañ àgg nañ ci ñàkk te ay jullit lañ ñooñu bu fekkee ne da nga leen ko bëgg a yónnee man nga leen ko defal xaalis boobu ñu yónnee ko ñu jot ci insha allah. léegi saa lan mooy valeur bi nga xam ne moom la ñuy considérer moom saa lan mooy li muy tollool moom saa loolu day aju ci réew ma bu ñuy xool réew ma nga xam ne nit ñi koy génnee fa lañ dëkk di fa di fa dund ñooñu dañuy xool saa boobu lan la tollool ci devise ba fa nekk bu dee euro la bu dee dollar bu dee livre sterling wala xëy na CFA man damay ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yóbbu Sénégal foo xam ne dañuy toll di jox yeneen réew ak yeneen kii di leen di génneel asaka te loolu yàlla mën na ko di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu naatal réew mi bu baax a baax def fa ay xéewal sa mbërtal fa ay xéewal yu bëree bëri yoo xam ne incha allah koom dana fa am ba nit ñi di mën a incha allah xalaat seeni mbokki jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe feneen loolu di ñaan suñ borom jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ci bopp bi yore ko bu ma ko waxee dama koy wax ngir ñaanal sama waa réew nekkub kilifa diine ci cadre boobu laa koy waxee lu jëm ci politique laaluma ko defuma ko moo ci kenn taqal damay wax doonu bu day nekk loo xam ne bu ñëwee intérêt ñëpp nekk ci nga xam ne réew mi yëpp bu naat amee ñëpp la naatal ci foofu laa waxee kon bu fekkee ne dañuy génnee asaka jooju mën nañoo jël ay doomu aadama yoo xam ne dañ koy superviser ndax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañ daan ñëw bu ñu ñëwee daal di xool di repérer ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk waaw di xool seen situation kee de moom war naa ñàkk kii war naa ñàkk kee daal soxla na ko kii soxla na ko ndax loolu la tax buñ ko jëlee ñu rationaliser ko def ko tarshid ba pare wàññeeku daat koy indi ci penc mi nga xam ne nit ki xam nga mën naa jël rek gis am mbokkam mu ñàkk mu jël ko jox ko
kee jox mbokkam kee jox mbokkam bu ko defee ku nekk sa mbokk ngay jox. waaye mën nañoo gis ci penc mi ñoo xam ne ñu bëri yeeyoo nañ ko te kenn joxu leen te amuñu mbokk yu bëri ca dëkk ba wala yu demee noonu ñu leen ko mën a génneel bu boobaa ñooñu xam nga dañuy loru. waaw léegi daal kon dañ ko war a jël ñu yóbbu ko foo xam ne ni ma waxe woon ci imaam ba bu dee kër gu mag la ñu jël ko jox ko kilifa ga mu teg ko ci yoon woo seet ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ñu joxe ko ndax solidarité la. waaw léegi nag loolu dafa laaj organisation nit ñu bëri dañ koy génnee noonu rek te xamuñu ne fi mu gënoon a efficace mooy bu fekkoon ne dañoo dajaloo gis naa kër yu bëri yoo xam ne foofu ci Sénégal mën nañoo def lu mel noonu jékki-jékki rek ku nekk jaar ci ñàll wa génne sa asaka joxe daal ne man de diw de moom laa daan jox at mu ne dama koy jox kee mën nañoo jël ñooñu woo leen ñu ñëw ñu dajale da ngay gis ne ci lay ëpp kii day mel ne événement boo xam dafa am te loolu dafa war a am ba solidarité bi esprit bi ñu ci bëgg mu ñëw nit ñi dañoo war a jël kii yooyu jàkka yu mel noonu jàkka yu mag dañoo war a ñëw ña fa nekk dajale asaka yi bu fekkee ne am na ay magasin yu nekk foofu sax ñu tëj ko fa ci bis yi nga xam ne moo mujj ci koor gi fuqaraa yi ñu kii leen bu jalee ñu def ay liste bind seen tur ñu ñëw taxaw bu ko defee ñu jël ñoo xam ne dañ koy gérer benn commission ñeenti nit ñeenti nit yu demee noonu ñu teg seeni kii jël ko yëkkati ko jox leen def fa kii loolu wàññiw dara dafay organisation la te dafa rafet bu boobaa nit ku ko kii da nga xalaat ne ñii daal esprit solidarité am na ci ñoom ci biir l'islam bis boobu day nekk loo xam ne day des ba faw bu jotee ñoom ñëpp dañ koy nangoo noonu ka nga daan jox dana xam ne léegi te da nga ko koy wax la nga daan joxe ci jàkka ji nga ko yóbbu dana ko fa jëli loolu amul benn jafe-jafe waaw kon lu mel noonu daal mu nekk yu xalaat yoo xam ne dañ ci war a jóg incha allah ëllëg ngir jéem a seet foofu ci réew mi nu ko nit ñi organiser ba nga xamee ne ñi ko daawul def danañ ko def bokk na ci yenn yi nga xam ne mooy ay atte yooyu daal yi ñu waxoon mooy généralement daal bu ñu ko xoolee tënk ko yooyu la woon waaye nag nit ki bu fekkee ne daf koy def di génne asaka jooju dafa war a teewlu fu mu toll ne moom day sellal dafa war a sellal ngir jëmm ji subhanahu wa taala jëmmam dong te it nit dafa war a fàttaliku ne bu génnee muru koor jaamu yàlla la ci biir koor googu bisu korite jaamu yàlla la ci moom ci jaamu yàlla yi kon zakatu fitri benn jaamu yàlla la julli nga ngay julli ci iid jaamu yàlla la boo demee di sangu jaamu yàlla la dog gi ngay dog jaamu yàlla la ndax nit ki dafa war a dog bala moo àgg ci jullikaay bi bu dee bisu korite sopp nañ ci mu xéewlu moo xam day lekk wala mu naan wala mu def ci benn ci ñoom ñaar bala moo julli ji li nga xam ne mooy contraire u tabaski nga xam ne day jàpp woor ba nga xam ne bu jullee ba àggal taamu nañ ci sax bu fekkee ne rendi nañ xarum tabaski mi mu xéewlu ci res wa loolu taamu nañ ko ci mu nekk sunna léegi daal kon loolu nit ki daf cee war a bàyyi xel yooyu yëpp ay mukammilaat la yooyu ay kii yoo xam ne day mottali yu am solo la yoo xam ne jërta xeeb nit ki daal di ko def moom moo gën. ban waxtu la war moom génnee asaka waxtu wi nga xam ne moom la war boroom xam-xam yi wuute nañ ci am na mbooloo moo xam ne ci boroom xam-xam yi ñoom nee nañ bu fekkee ne timis dafa jot ci fi Ramadan di jeexe tey lañ gis séentu weer wi gis ko bu timis ja jotee bis booba nga xam ne ci biir Ramadan la dugg moo ko jeexal nag waaye ci Ramadan la bokk ñoom gis nañ ne tàmbali na boobu la war nañoo génne zakatul fitri ñi ngi wékku ci xadis boo xam ne mooy daf ne zakatul fitri min Ramadan muuru koor ci biir Ramadan la ñoom comme gannaaw xadis bi dafa jokkale muuru koor ak weeru koor kon léegi ci biir la nekk duñ génne bis boobu te joxewuñ ko ñoom loolu lañ gis beneen kuréel ci boroom xam-xam yi ñoom ne bi muy war déedéet du bis bi mujj ci bi nga xamee ne ci lañ gis weer wi rek déedéet du boobu
ñoom dañ ne bu fajar ji xaree maanaam bu ñu xëyee suba ba fajar jot bu boobaa la ñuy war a génnee lay war ñu génnee muuru koor ndax liñ jublu ci fitr dog nekkul maanaam ne bis boobu dog gi ngay dog ci bis bi mujj ci weeru koor wi déedéet boobu dog nga yeneen bis yi ko jiitu yi da nga daan dog bu waxtu woo jotee xam nga bu timis jotee da nga daan dog kon amul rien de particulier amul lu bees lu nga dog kon léegi yow defoo dara lu bees lam jublu ci fitr googu dog gi mooy daf ne la bu suba jotee boo ñëwee ci bis boobu nga gis weer wi ba suba ga jot nag nga xam ne maanaa ci fajar ja bu boobaa nga xam ne waxtu wa nga daan xëdd ngir woor bu boobaa da ngay dog xam nga moom dugg nga ci bis bu bees boo xam ne dangaa dog léegi nag dog gi loolu lay tekki mooy du bis bu bees ba nga dugg ndax guddi gi taxul ñuy wax ndax guddi kenn du ko woor am na beneen mbooloo moo xam ne ñoom dañoo gis ne waxtu wi nga xamee ne mooy waxtu wi mu waree mooy waxtu wi ñu koy génnee rek waxtu wi ñu koy génnee mooy wan mooy diggante julli fajar ak julli ayit ci diggante boobu la waree léegi nag am na benn wuute gi nga xam ne dafa am ci ay yu mën a am ci wàllu fiqh yoo xam ne diggante boobu yu bees mën na faa am rek léegi lan mooy àtte yooyu ak nit ñi nga xam ne situation yooyu daf leen a concerné ndax war nañ leen a génnee zakatul fitri wala déet muuru koor wala déet bu fekkee ne doomu aadama bi dafa faatu ci guddik iid gi nga xam ne ci guddi gi la faatu wala ca fajar ga wala am koo xam ne yàlla da koo xéewale doom ci guddi gi wala ci fajar gi wala mu jël soxna ci guddi gi wala mu tàggook soxnaam ci guddi gi léegi dafa am ñaari taxawaay ñenn ñi nga xam ne dañ ne woon sànq zakatul fitri fi muy ware boo xoolee ñoom it ñooy ñëwaat fii mooy bis bi nga xamee ne moo mujj ci koor gi nga xam ne ci lañ gisee weer wi ca guddi ga ca timis ja bu jant bi duggee rek ñoom nee nañ zakatul fitri war na ñoom ñoom la cas bu njëkk bi concerné cas bi ci des ñi mu concerné mooy ñi nga xam ne dañ ne buy war mooy ca fajar ga lay war ca bisu iid ba léegi bu njëkk bi ñi nga xam ne dañ ne bis biñ gisee weer wi ci guddi gi maanaam timis gi rek bis boobu la zakatul fitri war bu fekkee ne nit ki dafa faatu ci guddi gi wala ci fajar gi wala mu am fi gone ci guddi gi wala mu am ko ci fajar gi ci kon ñi nga xam ne dañoo gis ne bis bi nga xamee ne mooy mujj ci koor gi ci lañ gisee weer wi ca timis ja ñooña dañuy gis ne booba la war ñooña ñoom dañoo gis ne daal dañoo war a génnee zakatul fitri ñam fa fekk dañ ko war a génnee ci ñam fa fekk rek waaw muuru koor ñoom dañ koy génnee ci ñam fa fekk ñam fekkoon ñu nekk ci situation boobu nga xam ne ci ñi nga war a dépenseel génneel leen sa nafaqa dépendre ci ñoom ñooñu da nga leen war a génneel léegi waaye nee nañ waruñu koo génneel koo xam ne ki nga xam ne dafa am gone ki juddu maanaam ki juddu dañ waruñu koo génneel ak soxna si nga xam ne su bees la soxna su bees si kon ak ki nga xamee ne day doog a juddu kenn waru koo génneel ñoom taxawaay boobu lañ ci am loolu lañ ci gis waaye ñi nga xam ne dañ ne asaka ji day war buñ tàmbalee ci fajaru iid gi ci bis bi ñoom am nañ ci beneen taxawaay nee nañ ñoom ca fajar ga la waaye ñoom benn bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa faatu ci guddi gi iid gi ñoom xam nga fajar lañ wax lay tàmbali waaye ñoom nañ ki faatu ci guddi gi iid gi ak soxna si nga xam ne dañ koo bàyyi fase ko maanaam ngeen jéggal ma ci wax ji dañ koo bàyyi ci guddi gi ñoom kenn waru leen a génneel asaka zakatul fitri kenn waru leen ko génneel kenn waru leen génneel muuru koor maanaam xale bi nga xamee ne nag dafa gane si àddina ak soxna si ñu takk ñoom ñaar ay gan lañ dañuy dugg si
doontele ñi nga xam ne dañoo wax ne ba muy war ci fajar gi la ci bisub iid bi te xale ba mu nga judd ca guddi ga soxna si ñu takk ko ci guddi ga, ñooña dañoo gis ne ñoom war nañ leen a génneel ñoom ñaar. xam naa dañ leen koy terale ndax ay gan lañ, kon ñu ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu nangul leen seeni jaamu yàlla, lépp loo xam ne da ngeen koo def ci lu baax defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal ñu bépp yiw, te it di ñaan suñ borom fu mu toll mu ñuy xiir ci ñu koy jaamu, di nekk fuñ toll ñoo xam ne dañuy dimbale diineem ji ak di yëkkati baatam bi nga xam ne mooy féete kaw ne te nekk baatu dëgg, te it mu jàppale ñu, defal ñu koor gi nga xam ne ci lañ génn mu indil ñu ko ñu fekke ko muy ay koor yu bëree bëri, ngir lan? Ngir jaamu ko ci dong. defal ñu tedd nga, defal ñu ak koom, defal ñu sécurité, aar ñu, defal ñu kaaraange, defal ñu ak dal. wa ma dalika alayhi bi aziz. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.